Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax lu xew Tunisie gis nañ ne africain yi fa nekk di dund biir Tunisie gannaaw bu président bi génnee def benn déclaration jëmale ko ci doomu Afrique yi nga xam ne nii ay nit yu ñuul lañ ñu ngi dund biir Tunisie dañoo commencé di dund ay jafe-jafe yu metti ñu jàpp leen di dóor di leen torturer dem ba di leen taal vidéo yi ñu ngi circuler ci réseaux sociaux yi mu doon lu metti mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. sama gars yi kon niñ ko waxee woon ci début vidéo bi tey nag du ñu nekk di dugal vidéo yi ndax doon na ay vidéo yi nga xam ne nii ay vidéo yu ñaaw la buñ ko dugalee YouTube day supprimer suñu vidéo bi mais dañoo ñëw nar a wax suñu nguur gi nga xam ne nii mooy nguuru Macky Sall. ñu gis na ne depuis bi nga xamee ne ni président Tunisie def na déclaration bi ñu commencé di torturer africains yi nga xam ne nii ñu ngi dund biir Tunisie président Guinée dafa jël avion am yónnee ko dem jëli ji doomu Guinée yi nga xam ne nii ñu ngi doon dund Tunisie jël tunisiens yi nga xam ne nii ñu ngi doon dund Guinée delloo leen biir Tunisie ak président yu bëri ñu ngi def loolu noonu ñu gis na ne nag ñun suñu nguur gi ba léegi deful benn réaction à part ministre bi nga xam ne nii moo yor lu jëm ci wàllu immigré yi muy Aïssata Tall Sall def na benn déclaration ci page Facebook am ci la yem mu doon li nga xam ne nii nag doon na lu ñaaw ndax tey jii nii nguur gi nga xam ne nii mooy nguuru Macky Sall lu ñu doon xaar ci moom mooy mu dem jëli ji suñu doom yi nga xam ne nii ñu ngi dund biir Tunisie nekk ci ay jafe-jafe yu métti ndax tey jii nii boo leen xoolee pression sociale bi nga xam ne nii sénégalais yi ñu ngi koy dund biir Sénégal moo tax sénégalais yi fu nekk ñu fay dem di tukki di dem Maroc di dem Tunisie di dem Algérie te xam nañ ne réewu naar yooyu noonu considéré wuñu comme ay nit considéré wuñu comme ay doomu aadama nag chaque jour bu yàlla sàkk nga gis ne ay sénégalais wala ay africains ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yi nga xam ne nii ci réewu naare lay jugee Maroc moo ci xaw a tane tuuti kon tey jii nii li ñuy xaar ci suñu nguur yi mooy ñu wane benn détermination bi nga xam ne nii wane benn fulla gi nga xam ne nii comme Ousmane Sonko lu mu koy waxee gatsa loolu lañ bëgg ñu dund ak naari ndax naari ñoom dañoo jàppee seen bopp ay réewu arab mais jàppewuñu seen bopp ay réewu africain kon tey jii nii lépp li nga xam ne nii président bi war na ko def jël ay responsabilités am yabal avion dem jëli ji suñu doom yi nga xam ne nii ñu ngi nekk ci biir réewu Tunisie ñu leen di def lu metti di leen dóor di leen torturer dem ba di leen taal mu doon li nga xam ne nii ñaaw na te Union africaine bi tamit daf cee war a jug wax ci ndax tey jii nii bépp doomu sénégalais bi nga xam ne nii yaa ngi ci diaspora bi di liggéey yaa ngi contribuer ci développement Sénégal na xaalis bi ngay yónnee Sénégal état bi dina am lenn li nga xam ne nii mu ngi ko ci jël muy TVA te yaa ngi dimbali say mbokk di leen jox ñuy lekk di leen jox ñuy naan di faj seen soxla kon tey jii nii nit ñi nga xam ne nii ñu ngi dund biir diaspora bi dafa am benn impact bi nga xam ne nii ñu ngi koy def ci biir Sénégal bokk nañ ci ñi nga xam ne nii ñu ngi jàpp ci développement Sénégal mais dese nañ gis seen bopp bu baax a baax ci réewu Sénégal dese nañ gis seen bopp bu baax a baax ci état bi nu muy doxee ndax tey jii nii à chaque fois da ngay gis doomu Sénégal yi nga xam ne nii ñu ngi bitim réew dañuy am ay jafe-jafe bu nekkul tubaab yi nekk naari bu nekkul naari nekk ci yeneen dëkk à chaque fois da ngay gis sénégalais yi nga xam ne nii même bu ñuy voyager ci biir aéroport yi dañ fay am ay jafe-jafe kon donc tey jii nii dafa jot nag ñu respecté suñu doomu réew yi respecté nit ku ñuul ndax nit ku ñuul moo yàgg sonn ci biir àdduna may joxe benn message bi nga xam ne nii nag maa ngi koy jox képp ki nga xam ne nii da nga bëgg a tukki yenn réew yi nga xam ne nii muy réewu naari dafa doon ay réew yi nga xam ne nii ay réew yu jaram moytu la ndax tey jii nii ñu ci ëpp dañ fay dem pour jàngi ji mais boo leen xoolee ñun Sénégal suñu université yi nga xam ne nii am nañ fa muy université Cheikh Anta Diop ak yeneen doon na université yi nga xam ne nii ay nit ñu ngi jugee ci réew yu nekk di ñëw di fa jàngee xam-xam kon tey jii nii am nañ université yi nga xam ne nii suñu doom yi jarul ñuy dem ci ay Maroc di jàngi ji wala di dem ci yeneen réew yi di jàngi ji mais encadrement rek la moo leen desee encadrement ci nguur gi jàppale leen ci seen wàllu bourse jàppale ci wàllu enseignants yi mën leen encadrer ba du ñu dem di jàng ji ci yeneen réew yi ñu jàpp tamit benn affaire bi nga xam ne nii tamit bokk na ci li tax nit yi di génn Sénégal di dem ay Turquie di dem ay Maroc boo leen demee Maroc da ngay gis sénégalais yi ñu ngi fa fees dell kon tey jii nii lan moo waral loolu mooy lan pression sociale bi nga xam ne nii ñu ngi koy dund biir Sénégal ndax tey jii nii ñu ëpp ci jeunesse bi jàpp nañ ne bu ñu génnul Sénégal rek mënuñu tekki Sénégal mais tey jii nii Sénégal nag bu ñu encadré woon tamit jeunesse bi jàppale leen jéem a créer emploi ndax tey jii ñu ngi gis ne nit yi ñu ngi nekk
di waajal 2024 président Ousmane Sonko nit yi am ci moom yaakaar bu mag a mag yàlla bu yàlla tas yaakaar. kon donc tey jii nii li ñuy lancé suñu président yi mooy nañ leen jàppale suñu jeunesse bi dem jëli ji suñu doom yi nga xam ne nii ñu ngi Tunisie di fa dund ñu yóbbu leen benn avion ñu dem jëli ji leen andi leen biir Sénégal jàppale leen ci réew bi def de telle sorte que ne képp ki nga xam ne nii immigré nga yaa ngi ci bitim réew bi ci diaspora bi di dund boo amee problème suñu consulat yi mën la taxaw nga yëg na ne yow sénégalais nga yëg nga ne yow sa nguur gi am na li nga xam ne nii mu ngi koy représenté pour yow. sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf